alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani. jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokki maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yéen ngi ci Bawal Info TV mbokki nag dañoo bëgg ñëw ak yéen ak ay déclaration yu bàyyi ko woon Touba jëm ci Aïda Diallo waaye balay boobu Aïda Diallo dafa yëkkati kàddu wax jafe-jafe yi mu doon dund nee na leen lu nekk doon na ko dégg leen lu nekk daj na ko ci régime bii weesu nee na sax da doon sàkk ay demande ngir ay ndaje ñu ko koy bañal wax na tamit ne ay àqam ak ay yelleefam dañ ko xañoon nee na ma ngi ci wetu président Diomaye ak Ousmane Sonko moom Aïda Diallo gis-gis yi nag dañ see wuute waaye mbiri Aïda Diallo ak Touba dama see bëgg a def ab fàttaliku indil leen ay déclaration yu am solo yu bari yu wuute ci mbiri Aïda Diallo yoo xam ne ma ngi bàyyi ko woon fii ci Touba ak déclaration bi ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou defoon. Aïda Diallo nag ci fàttali ci régime Macky Sall bi doon nañ ko autoriser ay manifestation bu ngeen fàttali ko sax Aly Ngouille Ndiaye bi mu nekk ministre de l'intérieur yëkkati woon na ay kàddu wax ne bépp sénégalais bu nekk am na libre na organiser ay manifestation privée moo xam politique wala religieuse. Aly Ngouille Ndiaye yokkoon si ne Aïda Diallo citoyenne sénégalaise la boo xam ne am nay droit ak ay devoir organiser ay ndaje waaye rek bu mu def leen loo xam ne luy jalgati yoon la. kon lan moo tax Aïda Diallo dem ba fii taxaw ne ay àqam ak ay yelleefam dañ ko xañoon lan mooy jubluwaay bi ak lan la bëgg a wax foofu moom Aïda Diallo. beneen bi nga xam ne aussi am na ci mooy ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ak Ousmane Sonko dund nañu fi ay jafe-jafe yu méttee te tey gisuñu woon Aïda Diallo am ci taxawaay ndax ak lu mën di xew am na mbooloo mu topp ci ginnaawam. moom kay ci jamonoy Macky Sall bu jàppoon ne dañ ko tegoon injustice ci jamonoy Macky Sall comme ni ñu tegewoon Ousmane Sonko injustice mënoon naa wax ne ay taalibeem ñu soutenir Ousmane Sonko lan moo tax mu xaar ba tey jii ne ay àqam ak ay yelleefam dañ ko xañoon. dañoo bëgg ñëw ak yéen ci déclaration yi amoon ci mbiri Aïda Diallo pour ngeen comprendre li nga xam ne moo xew ci mbiri Aïda Diallo diggante Aïda Diallo ak Touba ak déclaration yi nga xam ne moo si jot a am moo xam yi bàyyi ko si Aïda Diallo moo xam yi bàyyi ko ci xalif général des Mourides moo xam yi bàyyi ko ci Safinatul Amaan. déclaration bi Aïda Diallo def màggalug 2019 ak liñ ko tuumaal ci màggal 2019 loolu lañ leen di andil leen bi ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou woowee ñu def huis clos ba fa Aïda Diallo génnee déclaration bi mu def xam ne Serigne bi ba fi muy waxee sax ne nit ku baaxul moom nit ku bon sànni sa mbalit ma rek moo ci gën dinañ leen indil déclaration boobu mais ginnaaw bi Serigne bi defee déclaration boobu dafa am ñoo xam ne dañ si doxoon tànk jàmm ba Serigne bi def beneen déclaration jéggal Aïda Diallo moom tim defaat yeneen jëf yoo xamante ni tax na Serigne bi génn defaat beneen déclaration ne dootul recevoir ki nga xamante ni mooy Aïda Diallo lu mooy loolu tamit ak déclaration yi nga xamante ni am na si ak taxawaayu Safinatul Amaan déclaration yooyu yëpp la ñu leen nag bëgg a indil su ko defee ngeen mën a xam de A à Z mbiri Aïda Diallo fi mu commencé ba fi mu yem. ma ngi commencé keroog bi nga xam ne Serigne Cheikh Béthio Thioune dëddu na àdduna ndax boobu ñenn ñoo xam ne ñoo ànd ak soxna Aïda Diallo di taalibe Cheikh Béthio Thioune dañu doon sàkku Cheikh Béthio ñu denc ko Madinatu Salaam ba coolu mag am ci ginnaaw bi nag si la xalif général des Mourides joxe ndigal taawu Cheikh Béthio Thioune ngir ñu denc ko Touba foofu la coow li commencé ci boobu sëriñ bi yónnee woon na Madinatu Salaam sëriñ Bassirou Abdou Khadre def fa déclaration boo xam ne ci ndigalul sëriñ bi mooy na njaboot gi yépp topp ci sëriñ Saliou Thioune bi sëriñ bi defee déclaration boobu joxe ndigal loolu li
ñépp nemmeeku mooy Aïda Diallo wàccoowul ak ndigal loolu ndax dañoo gis ne nanguwut a ànd ci ginnaaw Serigne Saliou Thioune dafa ber yoonu boppam am taalibe yu ko topp. màggal gi si toppoon nag muy 2019 Aïda Diallo amal màggalam ci fi nga xamante ni moom mooy Ngaabu màggal googu nag bi mu amee ba pare coow lu bari moo fa am ndax xalifa bi li nga xamante ni tey jox nañ ko ni information te neexu ko mooy lu jëm si fas fa ay sëy tuumaal nañ ko fa Aïda Diallo tudd fa ay doom tuumaal nañ ko fa Aïda Diallo nangu fa ay njébbal tuumaal nañ ko fa Aïda Diallo ci màggalu 2019 ci màggal googu nag Aïda Diallo yëkkati na fa ab discours bu gàtt ñu ànd si ak yéen doog a continuer waxtaan wi. ñu ko bëgg naa lool leer na ma ni yéen ñii kenn nelawu ci waaw ngir bëgg rek lu neex sëñ Béthio mooy lu ma neex te mooy li neex sëriñ Béthio ndax moo ñu boole waaye boole bi neex lool ñu nangu ko mu neex lool waaw barki sëriñ Béthio saa su ne waxuma sax muy soxna Bato di soxna Dia waaye yéen ñi sëñ Béthio boole seen jëmm yi ngeen ànd ak ñoom mbégum nangu gi ci yéen laa koy xamee waaw seen doxin wu rafet wii seen bëgg gi seen yitte gi waaw barki sëriñ Béthio noppalu ko wuleen guddi noppalu ko wuleen bëccëg lu ngeen am def ngeen ko ci waaye nag ki ñuy defal daa am fay sëriñ Touba wallaay damay lant ñoor sëñ Béthio ma ko sagalee waaye lii xam ngeen ni mooma waaye gii jëf jëm ci kan ki sëriñ Touba te mu leer ñu ne wallaay ñun ñii lay jariñ ndax moom bi mu wootee màggalam bi moo ñun daf ñu teewoo nañ ko sant la yàlla waaye bi mu ci wooyee ba noppi bu ñu ko jëfee ba noppi moo ñoo koy lekkaat di waaw mooy am ci yàlla am ci suñu biir loolu kéemaan la moo tax lu ñu ko sant doyul sant nañ na sëñ Béthio mi nga xam ni bu ñu ñemee dara ci sëriñ Saliou moo ñu ko may nee leen soxna si sant naa ko barki sëriñ Béthio sant naa ko nee leen sagu naa ndamu naa sama sag la ñu bëgg ak sama ndam nee leen ko sagu naa te ndamu naa te leer na ma ni te leer na ma ni des na ndax day sartaak ba fajar waaw nee leen ko sant naa ko bu wér sama xol sedd na guy bëgge naa leen tey dogu ci sëriñ Béthio seen yéen ju rëy ji ngeen àndeek moom ci liggéeyal sëriñ Béthio te ñu àndee ko man de dogu naa ci sëriñ Béthio doolee poos gën a yokku wér gi gën a yokku mucc gi gën a yokku tawféex yi lu ñu làmb dañuy ceeg ndimbalu sëriñ Béthio ak tawféexam yokku ci saayir ak ci baatin te sax ci bëgg sëriñ Béthio ci gëm ko ci def ko yitte ci liggéeyal ko barki sëriñ Béthio te ànd bi gën a neex te sëriñ bi musal ñu ci lépp luy gàllankoor ak taalibe saxal ñu ci ngor akub taalibe ak di ko liggéeyal barki sëriñ Béthio da ngeen jëf mbesel nee leen ko bëgg naa waaye yéen itam noonu nan laay def lii nekk sama kanam yóbbul leen ko waaw bu ngeen demee nee leen ko na ko barkeeloo moo ngeen ñi mu àndal ma doggu ci sëriñ Béthio. Aïda Diallo màggul 2019 ci la yëkkati kàddu yooyu ba mu màggalee ba pare nag coow li bari Serigne Mountakha Mbacké Bassirou dafa woolu Aïda Diallo dafa yónni kilifa mu fekk Aïda Diallo ci kër Serigne Cheikh Béthio gi nekk Ngaabu na ko wuyul Serigne bi Aïda Diallo dem wuy ji Serigne Mountakha mais ba mu demee waxtaan wa huis clos la amul benn déclaration boo xam ne Serigne Mountakha def na ko si. ci biir loolu bi ñu jógee sa waxtaan woowu xam ne huis clos la Aïda Diallo dafa def benn déclaration boo xam ne ci ab groupe WhatsApp la ko def mu fuité maanaam mu génn ci mbedd mi ci déclaration boobu Aïda Diallo def nag mel ni lu siy wax ne xalifa bi ma ngi koy jàppale xalifa bi boole na ko si njabootam ñenn ñi njort nañ ne bokk na si li naqari sëriñ bi ñu tegal leen audio boobu doog a ñëwaat ci waxtaan bi. waaye du doon ay wax yu ñàkk fayda ndax ñun moom sëñ Béthio waajal nañu te wax dëgg yàlla du ñu tontu ay naxa saxandang waaw li ñuy wax lépp dara amu ci xalif général ma woo wuy ji naa ko wax naag man à huis clos teral na ma mbég laa fa jëlee aku cant li ma fa jëlee nag du lu may leeral lu may dox la ñëpp di teg seen bët kon maa ngi leen di woo ci noppi ci régler waaw ci jëf jii ñu dënmal muy gàmm gi ñu lijjanti ci dooley Serigne Béthio ba matale ko waaw te jàll nag ci li nga xamante ne nag mooy université bii nga xamante ne mooy bii mu yëkkati te jëmale ko ci Serigne Touba maa ngi leen ciy woo te bëgg na message yi gaañ bàyyi leen message yi génne groupe yi bu mu génn groupe bi
groupe bi ñëpp ngi fi daanaka ku ko fi dégg ko fi te boo pare nga ba ko fi wax jàngum jaa ngeen jëf. ginnaaw audio Aïda Diallo boobu wër na àdduna kenn si jegeñaaleem di Saliou Samb moom itam def beneen déclaration boobu nag mooy li gën a indi jafe-jafe ndax dafa def déclaration di wane ne ñi doon ŋàññi Aïda Diallo teguñu ko si yoon ndax sëriñ bi moom la àndal ñu déglu déclaration Saliou Samb boobu. ahousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëfati Serigne Saliou. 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 jërëjëfati Serigne Béthio. jërëjëfati Serigne Béthio. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa réew mi ak bitim réew mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu gi baa ngay seetaan sunu jëmm noo ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. te ñoo ngi leen di nuyu nag ci turu soxna Aïda Saliou moom Serigne Béthio noo ngi yëkkati sunu kàddu ci aw làmminam di leen nuyu te di leen siyaare tey jiital nag ci kàddoom yi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général kullu murit mii fi toog jotaayub Serigne Touba bi yàlla na fi yàgg lool tànn ku wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi nee na it moo ngi ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou mii sunu bunt fa moom yàlla na fi yàgg te wér ànd ko njabootuk Serigne Saliou gépp kàddu yi nag kàddu yi cant rek la yu muy joyal di ko yëkkati ca kaw di ko seereel waa àddina sépp di ko jëme ki Serigne Mountakha xalifa général de Mouride moo ngi koy sant nag ci mbooleem ya weesu woon yépp ci jàppale gi ci taxawu gi ci ndimbalam li ci ñaanam yi ci loxom bi musta tegg ko ci kawam loolee kat taalibe yëpp foofu la leen féete waaye moom nag daa yëg gosam ba sañatu ko noppiwaale mu yëkkati ay kàddu cantam di ko joyal waaye it nee na cant yooyee moo ngi koy yëkkatiwaat di ko yeesal ganeen gu yees goo xam ne daa jëm ci taxawaay bu yees bii mu amaat ci moom nega ni biig te mooy woolu gii nga xam ni woolu na ko mu wuy si ko ci këram gee di Daaru Minam te yónnee ndaw lu ko mat muy Serigne Cheikh Abdou Latif te kat nee na bu toogoon foofa wax kenn mu woo ko téléphone képp ne ko wuyul Serigne bi mu doy ko sëkk ak cant waaye jàpp gim jàpp ndaw muy kenn cay jëwrinam mu dikk ba ci moom ne ko Serigne bee la soxla fala ak cantam tàmbulee mu fekk si ko fii ci Ngaabu ndax toog ba yàgg xelum Serigne Touba dem ci yow ba mën a tudd saw tur ba yónnee ci yow yokk teg murit fi la tàmbulee ndax kat yëg na ni Serigne bi boole na ko ci ak njabootam yégéen na ci it ne Serigne bi boole na ko ci aw ñoñam yégéen na ci it ne Serigne bi boole na ko ci ay taalubeem te taalube boo gis lenn rek lay sàkku mooy Serigne Touba boole ko ci boppam Serigne Touba jël mbiram itam tàbbal ko ci biir mbiram loolu nag taalibe bu ne sañ nga cee rafet njort waaye benn taalibe sañu cee am yaqiin lu dul Serigne Touba dëggalal la ko ndax Serigne Touba day tànn ñi ànd ak moom waaye du kenn nay jug ànd ak moom li xayrin taha bil muntaqa kulla si shaqa wa yanhu bihi naxwi sahidun wa sootuqa may tànn ñi ànd ak man te ku ma tànn nga texe gën koo xam ne nag kum tànn ko texe nga kum tànn ku gën nga koo xam ne jëflante na ak yow jëflante bu la dëggalal ni boole na la ci saw ñoñ boole na la ci ay taalubeem boole na la ci ak njabootam yokku nga kon ak yokkuteem da koo yëgaat bi nga xamee ni itam ndaw li yegsi na ànd ak moom mu dem ba fekk si ko ci këram gee mu yëgaat ci geneen yokkute ndax Cheikh Ibra Fall nee na am murit day saa yu tegee tànk ci kër sëriñam yokku na ndax saa yoo tegee sànk ci kër sëriñ Touba dangaa teg sànk sa tànk ca Kaaba ga waaye teg nga sa tànk yi te Madinatul Munawwara te képp ku teg sa tànk ca Kaaba ga ba Madinatul Munawwara soo jëfutoon dara yi dañ lay fay waccaxal bihi daari yekkal Madina barakatan wa kahbatal masuna kon andi gi ko sëriñ bi andi ca biir këram nga ci ndigalam yokkuteem la te moo ngi ko ciy sant bu baax nee na moo ngi sant Serigne Mountakha ci yërmande ji mu doxeek moom woo ko ba mu dikk mu wéet ak moom jël seereem ya njabootam gu tedd ga Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Abdou Khadir waaye Serigne Cheikh Abdou Latif waaye ki nga xam ni mooy taaw jëwrinam ji di Serigne Moussa Nawel waxtaan ak moom waxtaanu taalu bi akub sëriñam waxtaan ak moom waxtaanu wayjur ak doom
muy waxtaan woo xam ne lu nu wéetoon la nun ñi amoon na ndimbalul fekk jotaay ba waaye nag da koo séq ak taalibe bi kon faaw dana ko yëkkati wax ak ñoom li nga xam ni sëriñ bi wax na ko ak moom. sëriñ bi kat kaddu yi nga xam ne moom la doon waxtaan ak moom kaddu yi laabire la ndax nee na ko li ma yéene sama bopp rek laa la yéene te it dama laa jàppe ni sama bopp looloo tax ma jàpp ne itam pëstéef ja nga waxoon ak man ca njaareem rek boobu ba tey loolu yi laa la jàppe muy doon ab taalibe fas yéene doon koo xam ni day wéy ci ndigal di bàyyi ay tere te boobaak léegi loolu rek laa gis ci yow. looloo tax saa yu ma gisee lu ma la war a digal dinaa la woo digal la ko su ma gisee itam lu ma la war a tere dinaa la woo tere la ko néew ma la nag dama lay tere lii ndax moom nga def wala dama lay digal lii ndax moom nga deful déedéet damay fàttali ne rek li may digle rek mooy li nga xam ne moom la sëñ Tuubaa digle te loolu moo dëppoog li yàlla digle moo dëppoog li yonente bi digle te mooy ndono lii nu fi sëriñ bi bàyyil doonu ludul ak taalube ak diine te mooy sareexa akuk taalube kon doxin wi joyanti ko ak gën koo jubbanti rek moom laa bëggoon nu gën koo waxtaane ba mu gën a dëppoog ni ko borom bëggee nu mën a wëy àgg fa ko borom bëgg a yóbbu te mooy lépp loo xam ni manees na cee jaar jame ci diine nanu fexe ba bu mu feeñ ci yéen lépp loo xam ni manees na cee jaar jame ci ak taalibe muy yoonu murit it loolu na ngeen fexe ba mu feeñ ci yéen ndax da ngeen a bokk ci njaboot gi te bokk ci taalibe yi te ma jàpp ne li may laabiré sama bopp rek loolu laa leen di laabiré loolee nag mooy kaddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati jëme ci moom sëriñ bi nag da caa teg ni moom mii nag mooy seen njiit ndax yéen ñii ñëpp ci moom ngeen aju mu jiite leen kon su ma waxee ak moom mel na ne wax naa ak yéen nee na nag responsabilité boobu xam na mu toll ba tax na bu sëriñ bi waxee ak moom kat nam ko waxee rek mel na ne wax na ak nun kon day jaadu ci moom mu wax ak nun mu ne woon balaa wax ak nun nag day sant sëriñ bi ci boole gi mu ko boole ci njaboot gi boole ko ci ñim sañ a digal sañ leen a tere te mu wóor que ni loolu yokkute la ndax sëñ Tuubaa nangul la rek loolu lay firi te ab taalube amul lu muy tànnal boppam ndax daa bokk ci sàtt murit saadix doo amuk tànn li la sëriñ bi tànnal rek moo lay doy wamaho salabu lixtiyaari li husni sannihi bila inkaari te loolee it mooy dëgg-dëgg ak njullit ndax yonente bi yàllaa ko ne woon waxal jullit ni wa ma kaana li muminin wala muminatin isaa qadallahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalalan mubina kon nag sëriñ bi nee na la mu tontu sëriñ bi loolu yi lay waxaat ci kanamam di ko waxaat ci kanamu addina démb kat soxna si nee na sëriñ bi na nga xam ne nun ay taalibe lanu te ay taalibe rek la ñuy doon maa ngi lay sant bu baax ci woo gi nga ma woo ma fekk si la ngir loolee lu rëy la ci man waaye maa ngi lay yëgal ni sëriñ Béthio mi nu yar danoo jàngal ni ab taalibe ci kanam ab sëriñam daa mel ni ab néew rek boo xam ni daa nekk ci kanam ki koy sang am néew nag su nekkee ci kanam ki koy sang koy jëmi fu ko soob dara warul am néew nag lu topp ko fa wakun la da cheikhi ka maytin wudiha bayna yaday xaasilihi tantafiha yuqallibuhu ma shaa wa huwa mutaawihu ne ko mbàkke lépp loo gis ma ne ca te bokkut ak ni nga ko bëggee baa ma wax ko te bokkut ak ni nga ko bëggee woo ma ba ma ñëw su jaree dóor jël sab yar dóor ma su jaree waxal lu mu jar teg ma ko te boobaa dama koy sant te mu neex ma ndax loolu la nu sëriñ bee ko jàngal nee na loolee mu tontu sëriñ bi nag na ngeen xam ne ci loolu rek la nekk moo ngi tuubal sëriñ bi bu baax ci lépp loo xam ni nuru na aw daxin wurul noona te di ko xamal ni lépp lu mu bëgg ci lay teg tànkam lépp lu mu bëggut it du ko ca séen kon nag nee na li sëriñ bi bëgg te mooy doxin wi nu gën a fexe ba mu gën a dëppoo ak ni ko lislaam bëggee ñu gën a fexe ba mu gën a dëppoo njàngalem sëriñ Tuubaa nee na loolee ca la fas yéene teg tànkam ak képp ko ànd ak moom te fasul yéene lu dul loola it ñu séen ko ca nee na nag kon ñun ñi nga xam ne sëriñ bi nee na mooy sunu njiit te moom lay waxal mu war a wax ak nun nee na moo koy tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Batoor Saliou rakkam ji waa Touba kër sëriñ Touba ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Adja Saliou rakkam ji di waa Xelkom ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa Matlabul Fawzayni Nuuru Daarayni nee na mboolem taalibe yooyu yëpp nga xam ne ay taalibe yi sëriñ Béthio lanu waaye moom la def muy seen jëwrin di seen njiit ci liggéey bi nee na mi ngi leen di yëgal ni ndigalu sëriñ Muntaxa loolu yi noonu mu ko waxee noonu la ci fas yéene sooboo te fas yéene ñëpp ànd ak moom sooboo ci noonu te mooy teg sunu tànk ca la mu bëgg te lépp lu mu bëggul kenn du ñu ca séen ndax ay taalibe lanu te ay taalibe la ñuy doon faw nag nee na nag loolu yi dañu woon da koy yëgal taalibe yëpp li ci topp nag mooy nee na am na ci loolu nag leeral mbir la ndax alxuraan dani yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu saa yu indee benn xibaar boo xam ni ki ko indi kat mën naa am bokkut ak ki ko war a indi da ngeen koy leerlu
leerlu nag la ca gën a gaaw mooy ña ko séq leeral ko. am na ci loo xam ne nag tuuma la muy wax nan ni day tudd ay doom ñenn ñi ne day maye ay sëy loolu nag mu leen di seere loo ni mësta am ndax moom bépp doxin boo xam ne l'islam bëgg ko ndaka jekk da loolee mus caa jéem a dugg ndax bu fekkee wàllu maye doom yi man mii di wax ak yéen képp kun fu maye képp koo xam ne tudd nañ la fi maa la tudd waaye képp koo xam ne may nañ la fi sëy man mii maa ko maye. loolu it liggéey boobu yi naka jekk sëriñ bay ko ñu ko tegoon ci seen loxo ñoo ko yor di ko doxal kon mësta tudd doomu kenn mësta maye seetub kenn kon loolee nag na ko ñëpp xamee noonu du sax nag ni day weddi déedéet day leeral ndax alxuraan moo digle bu leen demee nga leeral waaye dañoo xam ne mbir mi noonu nii la demee kon loola musu caa am kon lim ciy tegaat nag mooy kàddu cant yoo xam ne da koy jëmee nag ci mbooloo mi mu jiite muy taalibe yi mu doon seen jëwrin nee na moo ngi sant ñëpp ci doxin wi ci màggal gi ni nu àndeek moom ci pëstéef ci jëf ci ngor ci ak taalibe ba tax loolu yi mën a indi jayxit ji am ci màggal gi te ñëpp seeree ndoo ko nee na moo ngi ciy sant bu baax tey ñaanal taalibe yëpp seeni xéewal yokk nu gën koo man seeni jumtukaay yokk ba nu sax ci liggéeyub sëriñ Béthio bii ba yeggale ko fa nga xam ne fa la sëriñ bëgg mu dem fa nee na lam cee teg nag moo ngi soññu taalibe yëpp te di leen fàttali nag gàmmu gi nee na gàmmu gi yegg si na ci ñëpp def pëstéef na ko ñëpp bàyyi xel te xam ne Madinatu Salaam lay amee foofee la ko sëriñ Béthio daan defee foofee rek la koy defee na ko sëriñ Béthio daan defee it noonu yi rek la koy defee te weesuwul ni nga xam ne noonu la sëriñ Tuubaa waxee ni noonu la ñuy gàmmoo te mooy dëgg-dëgg cant gi rek tahsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muhassimi waaye muhassimam mubashira bi sukkarin aw laxami kon loolee neen na ko ñëpp waajal te xam ne bu gàmmu gi daanu rek nag daa bëgg nag ñu daal di jublu nag ci université bi nag ndax université bi Cheikh Mountakha bii dégg ngeen xas wam ca xas te fasul yéene nag kenn ëppale ko ci jëf kon nee na ku dib cantaakoon ku ne na nga ko bàyyi xelu pëstéef te xam ne bu nu daanoo ci gàmmu gi rek noo ngi jublu nag ci université bi fas yéene te yóbbu suñu jëf te mu war a doon jëf ju pëstéefu kon nag liggéey bi rek ci lay fàttali di ci soññee te di ci sant kon kàddu yëpp kàddu yi kent rek la yu mu doon joyal xalifa général des mourides muy Cheikh Mountakha ci doxin wii mu am ak moom ci yërmandeem ci boole gii mu ko boole ci njaboot gi ba boole ko ci ñi nga xam ni bokk na ci ñi mu war a sàmm ba saa yu gisee lees war a joyanti mu joyanti ko suñ gisee lees war a yokk mu yokk ko xam gi xam ne boole na ko ci boppam nee na loola moo di kentam nun nag dañuy ay cantaakoon na ku ko doon faaw nga doon ab tuubaakoon na sëñ Tuubaa nee na diggante cant akuk tuub du ñaari melo wenn melo la aljamhu bayna tawbati wa sukkuru huwa at-tariq nee na li anna sukkura huwa tahliya waaye wa tawbatu huwa tahliya te nee na fa sukkuru fa tahliyatu muqaddamatun ala tahliya kon képp ku dib cantaakoon tuubaakoon nga moo tax nee na Mbàkke noo ngi yeesalaat suñuy tuub ci yow ndax ku tuub yokk wa tawbatan qubilat max mik na ten rofihat waaye Mbàkke ñoo ngi ciy toftal suñuy cant ci yow ndax ku sant itam ñu dolli la yàlla nga fi yàgg tànn ko wér wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. déclaration bii ngeen dégg nag bi ko Saliou Samb defee ba pare bokk si jegeñaale Aïda Diallo yi Serigne Mountakha dafa woo ñenn si njabootuk Serigne Touba gi ak seex si def benn déclaration bi mu defee déclaration nag ci la doon waxee ne nit ku bon dañ ko war a sànni ca mbalit ma nañ ko def ko mbalit ñu déglu déclaration boobu te ñëwaat. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi nga xam ne noo bokk liggéey bi Cheikh Mouhamadou Bachir mii nga xam ne mooy yor baatu jottali gi ak sëñ Mouhamad Lo mii nga xam ne moom lañ dénkoon wattuk dëkk bi ñu ngi nii teew wax ji nag dafa war waaye ku sañoon booy wax ji am njëriñ wax bi dañ waxu lislaam waxtu wu ne noo ngi ci mosuñu cee noppi loolu lépp nag mooy nekkal sëriñ bi ndax sëriñ bi moom boolewul ak dara borom ak yonent bi nga xam ne moo ko jox ndigal mu dem ci loolu ba tudd jaamu bu yàlla kii la géel yonent bi sëñ bi léppam mi ngi jëm ci yàlla ak yonent bi dundam gépp biñ ko gisee bañ ko noppee gis foofu rek la nekk te it sunu borom li mu bëgg ci jaamam moom rek la sëñ bi bëgg ci taalibeem te lépp itam lépp
suñu borom leeral na ko digal na ko yonent bi alxuraan wàcc ci moom li war lépp te mu war a jóge ci ndigal mi ngi fi li war lépp ci wattandiku tere mi ngi fi la ca des nag la koy mottali mooy bëgg lu baax rek te yàlla tax di jëf lu baax rek te yàlla tax bañ lu bon rek te yàlla tax daw lu bon rek te yàlla tax loolu mi ngi fi junni at ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak benn du loolu la mu seesu la noppi waxuma nag li nga xam ne moom mu ngi ci téere yi lépp ngi ci téere yi te it ñi nga xam ne ñoo fi nekkal ñoo wutu yonent yi te sëriñ bi kenn jiituwu ko ca wax na musta noppi ngir bëgg gindi nit ñi seen borom wamman leen jëmale seen borom bind na it ba fi loolu lu ñuy laajte nekku ci li ci des nag gannaaw dogalu sa borom moo xam la muy dogal yoonu kenn nekku ci moo xam li war a def moo xam na mu koy defee moo xam li tax mu di ko def loolu lépp mu ngi ci yàlla amma jaam ñi nag ñi nga xam ne dañoo topp la lislaam digle doon fas yéene doon jullit topp ndigal sëriñ bi fas yéene sax ci li sëriñ bi digle ñoom ñi ngi fi waaye ñi nga xam ne li may wax nag lépp sëriñ bi leeral nañu ko dafa wax ne danoo digal nu nekk ci lan war a nekk loolu mbooloo mépp ko moom mu digal nu ñi nga xam ne ñoo am seenu jagle nañ leen bàyyi seenu jagle loolu leer nañ loolu sëñ bi wax kon mbooloo mi la ñuy waxal waxuñu ñi amul seen amul jagle ñun suñu yoon nekku ci loolu seen diggante bu dee jullit boo xam ne ci sëñ Tuubaa la aju loolu suñu yoon nekku ci kooku moom ma nga ca lislaam ma nga ci jullitam muy bu dee nga xam ne taalibu sëñ Tuubaa itam sëñ Tuubaa rek la yaakaar te loolu dëggu ci moom mi ngi ci li sëñ bi bëgg li sëñ bi digle te bëgg li nga xam ne moom la sëñ bi digle moom la bëgg ci taalibeem loolu lépp leer na am maa nag njubadi réer topp sa bakkan topp doxinu adduna ne ci lu la neex ah jullit bu ko def yaag sa borooma taalibe bi Sëñ Tuubaa bu ko def yaag ba tey yaag sa borooma ndax sëriñ bi musta juyoo ak boroomam réeruwul ak boroomam la boroom bëgg rek la boroom digle rek moom la digle la boroom bëgg moom la digle la boroom tere moom la tere la boroom bëgg la boroom bañ moom la bañ loolu leer nañ am ma yàqute nag loolu mosu fee jóg yàqute mosu fee jóg te ki yàqu li ci ëpp li ci gën a bare ki yàqu moo ko tey lu baax ñëpp xam nañ ko lislaam ku ne xam na lim digle lim tere ndax koo xam ne dégg nga ko gis nga ko kon tegu ci yoon wa di wéy ci ndigal di bàyyi tere di bëgg lu baax di bañ lu bon loolu moo fi nekk loolu mooy lislaam ci loolu la sëriñ bi jeexalu dundam lim fi nekk ci loolu rek la fi nekkee kon nag loolu dëgg la faaw nu tàmbali cosaan li waaye li ci am solo moo di Sëñ Béthio dëgg la ci lislaam la juddu ci ñooñu Sëriñ Tuubaa yi la boole woon boppam
rawatina jox bi mu boppam jox boppam sëñ Saaliw kon waxoon naa ko njaboot gi muy sëñ Saaliw sëñ Xaadim moo jëkkee wax ak ñoom dama leen ne sëñ Béthio moom suñu yoon noppi nañ ci suñu yoon nekkul ci moom dañ ko bàyyeeg suñu borom ak sëriñ bi waaye nun mbooloo mi nag li fi sëriñ bi bàyyee rek nañ ci nekk loolu laa leen sant ne leen nekk leen ci loolu bi ñu amee dolli ko gën a jaaxle suñu diggante ak mbooloo mi ma ne leen dem leen loolu yi ma leen wax dem leen wax kon moo nekk leen ci nekk leen ci mbooloo ma ku ci ànd ak yéen alhamdulilah rabbil ku ci ànd ak yéen sànni leen ko ci sën ba ci àll ba boobu laa ko waxoon boobu la jeexoon kon li nga xam ne mooy li xew coow li fa tabaaraka la bari na ndax mbooloo mépp ko bokk te kenn ku ne am na ci wàll loolu moo tax coow li bari waaye bu doon maag ñoom rek bu doon maag ku teggi yoon wa rek ci àll ba laa koy sànni sama yoon nekkul ci moom yoonu Sëriñ Tuubaa wi kenn mënu ko yàq liggéey Sëriñ Tuubaa bii mu fi bàyyi kenn mënu ko yàq waxuma la ko yàqu ku yàqu moom jërte amul jërte sonn jërte xalaat sànni leen nañ ko sànni ci àll ba waaw loolu rek moo ci wartif waaw sànni ci sën ba rek lu bon nag sën ba rek lu bon moom sën ba rek ku teggi ndigalal yàlla teggi ndigalal Sëriñ Tuubaa wàcc fa bëggu suñu borom gi wàcc fa bëggu sëriñ bi gi nun xamatuñ ci yow dara kon nañu góorgóorlu soxna Soosi yi fa ma jëkkee wax ak moom ca njaareem ca Tamxarit ga wax na ba àggal wax ci ne ñoom ci ndigal la ñuy wéy ma tontu ko dama ko tontu dama ko ne yaa ko ma ne ko am na loo xam ne soxna si wax léegi moom nee na ci ndigal ngeen la ñuy wéy ma ne ko nag ndigal ak tere nag ñoo ànd mosuñu duñ tàggoo foofa rek laa ci yemoon booba bi mu delsee fii yaatal naa wax ja lool ci bëgg a teqali dëgg ak fen kon soxna Ayda waxoon naa ko ni ko fii li mu bëgg seen bopp li mu bëgg suñu bopp rek li mu leen bëggal li mu bañal suñu bopp moom li leen di bañal loola toog na ma wax ko waaye ni ma dégg mu waxee ndax man dara du tuum ba léegi la ma waxoon laalu ca dara ndax nee na dafa ñëw ma teral ko wax ak moom foofu la yem ci waxam ma gis la ñuy def kon moom ma nga ca lem nekkoon ma nga ca lem nekkoon kon la ma waxoon Saliou ñoom rek ginnaaw nun ginnaaw jeesi lisan amatul bu jeesi lisan amatoon am na loo xam ne bu xewee dañ leen di rey wala ñu wala faagaal leen ak bomb waaye loolu yàlla soppi na jamonoom loolu loolu nguur gi rek ñoo ñaam boobu sañ-sañ te ñoom bokku noog ñoom ak doxin ñoom doxin adduna la ñuy doxal noonu nag yàlla doxinu nit ku jëm ci yàlla noonu lañ doxal moo tax ñoom loolu ñoom dañoo ne ci xam nañ li ñu war a nekk li ñu war a def xam nañ ko ñoom ñu ngi ci waxuñu leen dara waaw xam nangu nañ li yàlla dogal waaw li war suñu digganteeg noo ngóor bi xam nañ ko laaju na ko kenn Sëriñ Tuubaa mi ngi fi liggéeyam bi bépp mi ngi ci loxol Kolda Niass si te yàquñu dara ci lim nekkoon suñu borom far ko ba si fii tey kon moomee di sëriñ bi ba mu jóg jëm ci boromam jóg woo nit ñi bëgg leen a gindi jëme leen seen borom bëgg leen a woo ma jëme leen seen borom ca loolu rek la ma sa nekk waaye ci loxo yi tubaab yi la nekkoon kenn yàqulu ci sa morom dara ñee nga ci lañ doon def ba léegi moom it ba ngi ci lem nekkoon ba léegi kon daal soppiku fi ah ñu jàdd yoon wa féetal di dang-dangi di wéy loolu su yoonu kenn nekku ci ñoo seen bopp ñoo yàlla loolu ñoo seen bopp ñoo yàlla waaye nu alhamdulilahi rabbil alamin dara jaaxalunu ndax nun amuñu benn bëgg-bëgg
wala benn yitte wala benn xemmem teef wala lenn genn jublu guru sëñ Tuubaa ñun sëñ Tuubaa dong moom rek lañ jublu adduna ak li ci biir amul ci soxla sëñ Tuubaa foofu la nekk te nun la fi bàyyi noo am tawfeex mu bàyyi nu fi yàlla boole nag moom waaw kon nun waruñoo xeer waruñoo dañoo war a nekk mel ne kuy yoru fetal di diir ba muy wax ak njaboot ga day diirloo ku diir ne ku diir ne ñu ne ko mu ne ko loo gis mu ne ko gis naa nangam gis naa mu ne ku diir ca la ngay diir rek ngay nga sa bëti tege moo lay tax a jam kon leer na soxna Aida Diallo li ma ko wax fii leer nañ li ma bëgg sama bopp li nu bëgg suñu bopp noonu leen bëggal li nu bañal suñu bopp mu leen bañal ñoom nag ñoom seen bopp lii yàlla daa may liberté jàmm yi ci maanaam ci saayir si fii ci àdduna ma dafa mel ne dafa may liberté lu waaye neex def lu wax ne mel loolu yoonu kenn nekku ñoo yàlla ñoo bis ci ba yoonu kenn nekku ci ku waay lu waay neex mën nga ko def lu waay neex mën na ko mel liberté am na ginnaaw kenn reyatul kenn waxa fi des te wax ji amul benn njëriñ kon kay ñëpp liberté nañu waaye nag xàll bi day ngi fi yoon waa ngi fi waaw goudron ngi fi goudron baa ngi fi bu yaay ñëpp waaw ku bëgg a dem jaar ci mën ngaa dem ama ku jaar nag fu la neex féetal di def la neex loolu yoonu kenn nekku ci yaag yàlla yaag sa bopp ak yàlla ak bis bañ ci ba ak sokuraat sa ak bàmmeel ba ngay bis bañ ci ba dara réew ci lépp mi ngi ci kanam di nekk lépp ni ñuy gisee nii li ñuy gisee nii yëf yi noonu loola gën a leer foofu la gën a fese kon bu yàgg ba ma tàmbalee di laabiré la daa wax rek nan góorgóorlu ci njub ndax njub mooy buntub lépp lu baax njub mooy buntub lépp lu baax boo jubee xam sa diine yomb la jëfi sa diine yomb la boo jubul dara lu baax doo yomb waxuma laa sa diine waaw boo jubee mën a xam sëriñ bi boo jubee ci ngay mën a dundi sëriñ bi sëriñ bi dara du dundam dundul yàlla rek nekk ci yàlla rek waaw nekk ci yàlla rek moo dund ab dundam loolu dëgg la xat ga sax doon ko say xëyan waaye nag xam nan yoon yoon moom nu jaarloo xam nan ko nan ca tegu rek ak nun doon nun doy ak nun ñàkk so nan tegu ci yoon wa rek moom ñëpp ñun moom suñu bopp fi mu ne ginnaaw jaas yi moom amatul ñëpp moom seen bopp lu waaye ndax def te kenn du ci man dara wax gi ba yent ba ñëwee ba léegi ñi ngi waxkat yaa ngi wax waaye yàqu di muy gën di yàqu wax ji moom nag mel ne moom ginnaaw jeesi dem na moom te wax ji day mel ne amul njëriñ waaye nag mënut a ñàkk waaw ndax boo mënut a faj ci sa loxo yoroo jeesi di faj boo ko mënul waxal waaw laabireel gindeel bu loolee amee njëriñ alhamdulilah rabbil alamin loolu nga si bëggoon boo amul njëriñ yow wàcc nga loolu mooy lii nuy def nag amuñu ci yaakaar waaye nag danoo war waaye amuñu benn jaaxle wala benn tiitaange wala benn naqar ci yoon bii ku ko ci am da nga xamul rek ku ci am ci yoon bi loo ci xalaat da nga xamul rek waaye sëñ bi liggéeyam bi kenn mënu ko yàq waxuma laa ko yàqu ka gën a defaru bu jubloon ci yàqal sëñ bi du ci mën dara kenn mënu ko yàlla noppi na ci waxuma laa nag ko yàqu te yàqu gënal la ah loolu rek la yàqu moom ku ko def yàqu daa neex waaye dëgg gaa ngi fi waaw ku mu neex nag yàqu waaye yaag yàlla yaag sa bisu sukuraat yaag sa bisu bàmmeel yaag ngay dem di bar sàq ba bés ba njiba loolu rek la nanu góorgóorlu bu baax ñun ñëpp laa wax nag ñun mbét mbooloo mépp nan góorgóorlu mu mag ak góor ak jigéen mag ak ndaw nan góorgóorlu ci njub ndax njub mooy buntu bi ku jubul dara jël ngay wut dara ku jubul jël ngay wut dara kon nan dellu suñu bopp ñun ñëpp xool suñu bopp kenn ku ne fa nga toll la nga ca nekk ci njub nga sant ko yàlla waaw la nga ca mun nga góorgóorlu ci sa bopp ñaan yàlla mu wommat la
jub rek mooy lépp yooyu yëpp njubadi rek la xeet yooyu yëpp yi ñuy gis yëpp njubadi rek la waaw waaw bu ko defee njubadi nag daal lay andil nga sànq sa diine ginnaaw da nga ab julli ngay woote waaw te yaa ngi ci njubadi da ngay daal da ngay daal sànq sa diine loolu njubadi loolu lay jëkk a andil fekkee ne da nga jëm ci sëñ bi boo jëmee ci sëñ bi moom am na fulla du juyewul ak boromam ci musta juyee ak boromam ci dara du réeroo ak boromam li boromam bëgg moom la bëgg li boromam bañ moom la bañ li boromam digli moom la digli li boromam tere moom la tere lu waay xam nag noo lay ndax nag comme na lu waay ndax na nekk mën na caa nekk boo gisee moo waxoon ca boobee xamoon lii rek la xam na lépp ngi ci biir lépp ngi ci biir ñun ñiy wax ak ñëpp nañ dellu seen xool seen bopp nañ dellu xel xool seen bopp ba xam ñoom ñu ngi ca digg yoon wala ñu ngi wala ci luñ nekk waaye nag sëñ bi julli la sëñ bi loo neex wax loo neex def lu wax ne mel waaw mu ngoog lépp ngi ci kanam. ginnaaw déclaration bii nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké Bassirou defoon na ko. Safinatul Amaan waa Safinatul Amaan ñoom tim bi Serigne bi defee déclaration ba pare dañoo génn def déclaration avertir Aïda Diallo na ko li am ci màggal gi. màggalu 2019 gi li ci am xumbaay mbumbaay mi dootuñu leen ko mayeti kàddu yi la ci Serigne Modou Lo Ngabou mi jiite Safinatul Amaan yëkkati keroog bi muy jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Serigne Touba ci alxuraan sunna la mas a tënk kon njabootam foofu la ñu mas di teg seen tànk loolu nag Serigne Touba wax ko fu ne bind ko fu ne waxoon na ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada mu ne murid daal mooy ki nga xam ne foo ko fekk du sàkk lu dul ngërëmul yàlla keneen koo gis ci leneen xamal ne ci boppam la nekk moo tax nag yoonu murid daf dul ay caaxaan du lu ñuy foyee ndax ci alquran ak sunna la tënku loolu Serigne Touba liggéey ci liggéey bu rëy te kenn jàppalewu ci kenn wettaliwu ko ci juboo ceeg boromam ba am ci lii mu am ndax nee na bi muy dem ànd ak nasaraan bi ñu doonoon wéttalam mooy alquranul karim ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i sahaaba rafiqi kitabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina adoor kon nag mag mu toll ne moom du liggéey bu toll noonu ñëw fii kenn jóge ci àll ba ñëw di ko xajamal wala nga di ko yàq ñun nag xam nañ li xew xam nañ ne nasaraan bi ko doon fitnaal ñàkkul jeexit yu mu fi bàyyi xëy na stratégie la ñu soppi waaye am na loo xam ne mi ngi rogalaat ba léegi waaye loolu nañu xam ne fii kenn ngi des ci njabootu Serigne Touba du seetaan mukk loolu di fi sax ba di fi jekk rawatina nag ñun suñu kilifa gi ñu am nga xam ne adduna sépp respecté nañ ko wekk nañ ko ci fi mu bokk wekk nañ ko ci xam-xamam wekk nañ ko ci njubam wekk ko ci bëgg gi mu bëgg diine wekk ko ci bëgg gi nga xam ne moom la bëgg Xaadimu Rasuul ba ku fi masa nekk mu nangul la topp la ba yàlla may ko lii mu ko may tey ñun dañuy taxaw ci wetam fas yéene saa yu geesoo gis ñu ca loola tey du ñu taxaw yàccaaral dañuy fas yéene nag lépp loo xam ne nar naa xajamal liggéeyam nun loola ci suñ kaw lay jaar ba noppi décision boobu la ñu jël te ku xamul Safinatul Amaan war nga koo dégg ñoo ngi ci 23 ans et demi yoo xam ne yi suñu liggéey mus la tegg te bari na lool ay résultats yoo xam ne xëy na ñañ ko séqal xam nañ ko te duñ ko fàtte ñooñu xam nañ lan mooy suñu capacité kon nun loolu suñu wax bu ci bari lii sëriñ bi wax mënu koo ñàkk a wax ndax sëriñ bee war a wax ak ñëpp te taarib bi yëpp ñu ngi ko doon déglu di xaar kàddoom moo taxit bi waxam jotee wax na kon nag li mu wax ñëpp dégg nañ ko discours bi mu def warees na ko décortiquer bu baax tas ko càmbar ko bu laajee ñu koy jàllale ci xutbay ajjuma yi sax ñu def ko ndax dafa mat di tas ndax dafa mën a yóbbaale lu bari ndax yoon wi dafay bari lu fi nekk dugg ci biir te seen intérêt bopp képp dugal leen ci te Serigne Touba taxu leen a jóg leneen a leen tax a jóg gëmuñu sax sëriñ bi loolu nag dafa yàgg dugg ci yoon wi waaye lu ci mën a xew lu ci dugg te bokk ci day mas a génn ndax qul laa yastawil xabiis wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis loolu la yàlla wax nee na lu baax ak lu bon duñ yem ba mukk nee na lu bon li lu mu bari ba nga di ko yéem bu mu la jaaxal ndax suuf rek lay jëm lu baax li lu mu tuuti bu mu la yéem ndax kaw rek lay mas a jëm kon nun loolu tiitaluñu ni ko sëriñ bi waxee jaaxaluñu
ndax Serigne Touba bu ñëpp maase woon ginnaaw liggéeyam bi ku yàlla bind mënu koo yàq keneen ni mënut a def say pexe ba ñëw yàqu li Serigne bi wax nag leer na ku doon jéem a yàqu ba far yàqu nag muy kooku ñuy wax Aïda Diallo moom Serigne bi moom lam ci wax leer na nañ ku yàqu ba noppi nag duutuñ nangu mu teg tànkam Touba mbaa kennam mbaa lépp lu wër Touba nañ xam ne Ngaabu googu mu doon wàcc Ngaabu dëkkub Serigne Touba la Serigne Touba moo ko ñaanoon def fa daara 1917 la ko sancoon doomi Serigne Touba yépp am fa wàccuwaay ñun ñii suñu wayjur fa la gën a àdduna mu nekkoon dëkk boo xam ne kilifa yu bari ci yoonu murid jaar nañ fa ndax Serigne Fallou la fa njëkk a yabal ne ko yaa fay teewe sama jëm yabal fa ay kilifa ñu fay jàngale alxuraan ak xam-xam di fa nàmpatal diine ca ñañ fa fekkoon muy ceddo yi kon foofu du dëkku caaxaan li ñuy bañ Touba gi lu ko raw lañ fay bañ foofu ci boppam mayetuñ kenn ku xeetu ci ñoom mu di fa teg tànk wala mu fay xumbal dara loolu niñ ko bañee Touba gi lañ koy bañe te loolu junjoon naa leen ko bi ñuy jub màggal gi xamal leen ne na ngeen moytu def attention yëg naa ne nag am na yuñ fa def yoo xam ne waruñu ko faa def nee naa leen nag bu loolu rëccee ñu ngi leen di xaar ci beneen yoon waaye li wér te wér amatuñ accès fii moom ndax li sëriñ bi wax leer na képp koo xam ne teg ngeen ndigalul sëriñ bi na la wóor ne murid yëpp fas na ñu yéene xam fañ lay teg ak fañ lay xool ndax jàppee nañ la ne koo xam ne bokkatoo ci yoon ku bokkatu ci yoon wi nag sëriñ bi sañatu laa jox ndigal sañatu laa tere yoonam nekkatul ci yow waaye nag képp ku tuddoo yoon wi moom ak koo mën a doon buñ fexee ba identifier la ba xam la Safinatul Amaan du la may benn tànk nga koy seqi biir Touba mbaa li ko wër kooku moom pare nañ ci ak jumtukaay yi ñu ci war a jël yépp waaw ndax loolu moom la ñu sëñ Saliou waxoon la sëñ Mountakha bi feddali ndax sëñ Sidi Maxtaar sax am na jamono boo xam ne leeral na ma ne Touba ku fi ñëw titre foncier bi boo fi tabaxoon këru 100 millions wala 200 millions pare naa remboursé la sa peine ci alal ji fi taalibe sëriñ Touba yi indi te nga génn dëkk bi ndax ci suufu jàmbur nga tabax sa peine loolee nag moo fi ne ba nag bi sëñ Mountakha mi foofu la nekk ndax nun kuñ fi war a remboursé sa peine dañ la koy remboursé jox ko daaray alxuraan yi ñuy jàngale ci alxuraan ndax loolu la sëriñ Touba ma sa bëgg ñoom toujours rek li sëñ bi wax bi tegtale na ko sëriñ bi dafa wax ne lim leen waxoon keroog dimanche ci guddi dafa waroog liñ jëf gannaaw bi wax nañ lu waroog la sëñ bi wax ak ñoom jëf nañ lu waroog lañ ko waxoon ne moom la ñuy jëf loolu nit moo ñu arrivé ndax man yabal na ay ndaw ci man ñu ñëw Ngaabu booba yaakaar naa ne tamxarit gi sax ak seegul booba tamxarit gi sax ak seegul ba mu yabalee ñooñu ñu waxtaan ma xamal leen dëkk bi ndax ñu xamal ma ne ma dafay am kër te dafay yëg lu wax ne fi lay màggale si ma ne leen dëkk bi de mook Touba ñoo yem at te man la ñuy doxal Touba ci loolu man lañ ko dénk kon fii di sama kër kon duma xalaat ku fi nangu ku fi def loolu na ngeen ko bàyyi xel ñu wax accord yu leer ne yooyu yëpp xalaatuñ ko ba àgg ci ñu am ñu ma leeral sax ne ma ñi ngi yëglante ci seen groupe yi di wax ne ku fay ñëw na nga muuru na nga am comportement bu mel nii na nga def nii na nga def naa kon mooy toujours ñoom li ñuy wax du bokk ak li ñuy def xam nañ ne man màggal gi du ma mën a génn Touba xëy na am na ñu ma fa nekkal mais xataay wi am na ci loo xam ne lii doo ko mën a contrôler waaye boobu boo xamoon seen position fa saasa dana demee neneen ndax ñun am nañ moyens yu ko mën a lijjanti kooku moom jaaxaluñu waaye nag lii ñu def ci sëñ bi rek mooy li ñuy def wax joo xam ne ki koy wax ni ko alxuraan di waxee yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi quluubihim koo xam ne li ñuy wax ci làmmiñam bokkut ak li ci xolam kooku ku munta tromper amul waaye nag yaakaar naa ne am na loo xam ne bu benn du ñaar waaw ci am solo mooy waxtu woo xam ne buñ ci àggee dëkk bi am na police am na gendarmerie ñooñu ñëpp it yàlla dogal na def nañ ñoom ay waxtaan bi sëriñ bi yëkkatiwaatee ndigal li police def nañ daje fii waxtaan réunion ci yu bari di xool ni ñuy lëkkaloo ndax Safinatul Amaan liggéeyam am na foo xam ne fa lay tàmbalee waaye am na foo xam ne fa lay yem bu ko defee la ciy wàllu police ñu jébbal leen la ciy wàllu gendarmerie ñu jébbal leen du tee nag luñ leen ci jébbal nu it danañ xool ubbi suñuy bët topp loola ba xam ndax lañ ca war a def ña ngi ko cee def wala déet ndax ñoom it am nañ ay kilifa yu leen fi yebal te sëriñ bi muy soññee ci ndigal li président de la république bu jiite réew mi dafa teew moom it am ndaw yu ko fi nekkal ci région bi ñooñu ñëpp it képp koo ci xam ne
wekk nga ndigalul sëriñ bi fekk nga ko ci bëggam la sëriñ bi santaane mooy ñu ànd ak yow ci liggéey bi lëkkaloo ci la cay sa cër ñu jox la ko te duñ ca wàññi dara waaye yow it la ci war na nga ko def ndax ku ko ci defut it am na ku la yilif te nun bu boobaa it danañ leeral ka la yilif ne la diw fii la waroon a tàmbalee fii la waroon a yem waaye nii la ci doxale loolu moom day leer boo ci xam ne def nga ci la nga war a def it bu sa kilifa teewee daañu la sargal leeral ko ne ko kat def na li nga xam ne mooy li ko loi bi sant waaye it li sëriñ bi bëgg jàppale na ko ci ndax sëriñ bi wéyalewul loi santaanewu damay wax ne ndigal ak loi mën nañoo weccee ñoo bokk ndax ñoom ñëpp ci dëgg la ñuy dox waaw kon waruloo am xejj ak seen loi warula am xejj ak seen ndigal warula am xejj ak seen moo tax ñun suñu liggéey amuñu ci xejj ak seen képp ku jubadi daal jàpp nañ ne ñun dañ lay déclarer guerre ak koo mën a doon foofu daal lañ nekk te li mbir mi tege mooy xàll woowu sëriñ bi wax démb ne xàll waa ngi ni yaatu lool ku ci tege xam nga fa sa mujj bi nekk xàll woowu mooy kuréel bi ñuy wax xisbullah nag ala inna xisballah humul muflihun ëllëg dañuy texe dem àjjana waaye xisbu saytaan nag mooy ña wàcc yoon wi ne ci ñàll wi ala inna xisba saytaan humul xaasiroon ñooñu ëllëg dañuy perte dem safara xàll woowu sëñ bi wane nag mooy siraatal mustaqim mooy li sëriñ Tuubaa waxoon bis ci njaareem ne suñu baram day yowmal xiyam wutal na ma barab boo xam ne fa laay nekk képp ku ma bëgg a gis nag na nga jaar ci yoon wa boo jaaree ca yoon wa te wàccew ko da nga ma fekk fa ma ne daal ne yoon wa nag siraatal mustaqima la tudd ku ca jaar te wàccew ko de da nga ma fekk fa ma ne te yaakaar naa murid boo lamb la ko gënal mooy bu faatoo ëllëg ci sëriñ Tuubaa kon nag ku wàcc yoon wa mën nga koo gis waaye ku ko wàcc nag xamul ci yow dara waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ndax daana wax ne itam képp ku ñuy tudd di ma tudd day nga di taalibe ngay njaboot ngay lu mën a doon na la wóor ne la nga baax le képp laa bokk ak yow képp koo ci xam ne kii am na ku la gis am lum xebet ca la ngay def nga xam ne gis na la ngay defi ñaaw téef bam nar ma caa xeebe man wala mu yabe ca sama yoon wii loolee nga jëf du ma la ko jéggal ba yowmal xiyaam loolu nag Sëriñ Tuubaa daf koo leeral ba mu leer nañ waaw fii mu ne dafa am yoo xam ne dañ koy sosal sëriñ bi di ko sosal yoon wi te dara du ci dëgg Sëriñ Tuubaa boo bëggee am lu leer ci moom bu fekkee jàng nga dara demal ci mbindam yi la nga fa gis mooy la wér moom mooy li mu doon dund mooy li mu yarum njabootam ñu di ci dund boo ñëwee ci sëñ Muntaxa yi loolu nga ciy fekk keneen koo gis ci leneen xamal ne mbirum bopp moom te bu ëllëgee moo koy wéete comme ni ko sëriñ bi waxee bi kon loolu moom na leer nañ fii nag diisu seetaan mukk koo xam ne kii dafa ñëw yor sobeem wala lu taq bëgg ko fii dugal ñu di ko ci bàyyi kooku moom kenn duñ ko may kenn ku yàlla bind kon loolu na leer ci boppam ñëpp képp ku fi doon xalaata installé dara wala nga am loo doon ràbb nar ko fi indi bay boo nga tekk say bagaas ku fi amoon dara te yaakaar ne lii la ko fi may bay boo nga xam ne say tànk dëgëru ndax titre foncier jàmbur ci nga ko am ku fi tabax këru 100 millions wala 200 millions banque du la ci mën a lebal juróomi junni képp waxuma ak leneen kon yëfi jàmbur kër jàmbur nga nekk kër gii Sëriñ Tuubaa samp nag dafa am lu mu fi ñaanoon lu wér a wér a wér waaw addaxoo ko an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara irtiqaa kërug ragal yàlla la ko ñaane woon ak kërug xam-xam ak diine yi ñuy jàmm sàmmonteeg diine ju mat sëkk kon loolu nag leneen lu fi waaye def lu waroog yooyu na nga xam ne pexem saytaane nga lëkkalool tey yàgg daa dees na la génn ca bitti ndax fii ñuy defaru moo ko tax a jóg waaye ñi yàq taxu koo jóg ku bëgg a defaru ñëwal ku fi dugg te bëgg a yàq it dañ lay génne wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ginnaaw bi Safinatul Amaan yëkkatee kàddu yooyu ak déclaration bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou def Aïda Diallo dafa jóg moom tim def beneen déclaration jéggalu xalif général des Mourides kenn si jege ñaaleem di Saliou Samb moo yëkkati kàddu yu njéggalu yooyu ci turu Aïda Diallo ñu déglu njéggalu yooyu nga xam ne Aïda Diallo jéggalu woon na ko keroo bi sëriñ bi defee sorti boobu. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alqaa'il qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru sunuba jamihan innahu huwa alqafuru rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér
noo nga ñaanal Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Saliou sunu bunt fa moom yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kaddu gi genn kaddu rek la woon te mooy fas yéene jëfe njàngaleem Serigne Touba ci diggante ab taalibe akub sëriñam te nee na ñetti tomb rek la mooy sax ci jëfe ay ndigalam sax ci wattandiku ay tereem te sax ci di sàkku mbigam. loolu nag moo sabab lépp loo xam ne def nañu ko baa nu wax ko baa nu doxe ko baa sax nu xalaat ko ba loola nuru lu jur safaanu mbégum sëriñ bi noo ngi ko koy tuubal. noo ngi tuubal Cheikh Mouhamadul Muntaxa tuub gun seereloo àddina goo xam ne lépp loo xam ne wuute naa ko bëggam rek baa mu wuuteeg luy jur mbégam rek noo ngi koy tuub noo ngi koy tuub noo ngi koy tuub te fas yéene yeesal nag doon ay taalibe yu bëgg Serigne Touba yu gëm Serigne Touba yu doyloo Serigne Touba yu sax ci liggéeyee Serigne Touba Serigne Touba rek la ñu yaakaar te sunu pas-pas sunu digganteeg Serigne Touba duñ ko kocc dara te it fas yéene wunoo juyaloo ak ndigalu Serigne Touba te juyaloo ak sa ndigal mooy firi juyaloo ak ndigalu Serigne Touba te duñu dal. ab taalibe nag ak matadeem moo ko tax a soxla matuk Serigne bi kon loolu nu boole ak sa jëmu ju tedd ji. ab taalibe itam néew kàttanam moo ko tax a soxla kàttanuk sëriñ bi sunu njuumte yi ak sunu nëngate yi moo na tax a soxla yërmandey sëriñ bi ndax Sëriñ Tuubaa moo ni woon lawlal maxaas yi la daaxati raxma bu du woon sunu njuumte yi ak sunu nëngate yi kon yërmande yàlla dana sànku. kon Mbàkke noo ngi sàkkuwaat sa yërmande di sàkkuwaat sa njëggal te di la tuubal ci lu nu xam nag ak lu nu xamut ndax nun ay taalibe lañu doon te moom lañ fas yéene doon faaw. noo ngi lay sant nag bu baax ci joyanti gi ak jubbanti gi ndax Serigne Saliou moo ne nu woon sa borom de moom saa yu tuddee say ayib dalaa fas yéenee jëggal waaye sa mbokkum jaam su tuddee say ayib nag dalaa fas yéenee weer te nun day Mbàkke jàppe wun la sunu morom dan laa jàppe sunu borom te loolu moo dëppoo ak njàngaleem Serigne Touba ci diggante ab taalibe akub sëriñam nem mat nab sëriñ. nee na ab murit su bëggee jariñu ci ab sëriñam nem mat nab sëriñ day fas ci ab xolam ni moo dox digganteem ak boroomam. innal murida isaa araada lintifaaha yaxtaxidu anna sayqahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Sëriñ Saaliwu teg ca ni te ko dox sa digganteeg sa borom nag danga koy xoole ni sa borom ndax looy am ki sa borom ki sa loxo lay jaar te jotaay boobu yaa ko tooge ndax mooy jotaayub Sëriñ Tuubaa bi te mat ko sëkk. kon nag boo tuddee suñu ayib wóor nañu ni ak njëggal képp nga nu yéene akuk defaru kon noo ngi la ciy sant bu baax kon noo ngi lay tuubal lépp lu nu xam ak lu nu xamut tey sant tey ñaan nga yàgg fi lool tànd ko biir. jërëjëfati Serigne Béthio asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki waa àdduna maa ngi nuyu ñëpp ay di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ko nuyu bu baax te di ko sant di nuyu it Serigne Cheikh Saliou Mbacké moom mii suñu bunt fa moom ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. kaddu yi day kaddu ndongo kaddu taalibe goo xam ni amul lu dul Serigne Touba te it bëggul lu dul Serigne Touba te it lu dul Serigne Touba it yitteelu ko. kaddu yi nga xam ne nag moom laa yëkkati muy kaddu tuub ki sama diggante ak xalif général des Mourides muy sëñ Mountakha Bachirou Mbacké di tuubal di ci lu ma xam ak lu ma xamul di tuub ci lépp loo xamante ni dox na fi te muy loo xam ni kat ak matadi doomu aadama la maa ngi ko ciy tuubal bu baax di ko jéggalu wax ne man day ci ndigal rek laa aju moom day li ma ko wax rek day sëriñ ci ñun ndax moo fi toogal Serigne Touba day woy jurit ci ñun lépp loo xam ne doxin la wala waxin bu dëppoowul ak li muy digle maa la muy tere moom day ñoo ngi ko ciy tuubal te di ci tuubal mbooleem umma islamique bi waaye di ci tuubal it mbooleem yoonu murit moom daal maa ngi tuub maa ngi jéggalu te di ko seereel Serigne Touba ne tuub naa lépp loo xam ne lu ko naqari ndax yitte bi day du def lenn lu ko naqari maa ngi wax ak nag sama mbokkum taalibe yi nga xam ne maay seenu jëwrin di leen wax ni moom day li xalifi bëgg rek
moom de lu mu nañu moom la bëgg mbaa lu mu nañu moom la bëggul ci loolu lañu fas yéene ne tuubal ko te déglu ndigalam te dégg it li nga xam ne mooy ay tareem ñu moytu ko la nga xam ne mooy ay ndigalam di bëgg-bëggam ñu soobu ca maa ngi nuyu ñëpp di santaat bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. ginnaaw bi Aïda Diallo defee déclaration boobu jéggalu Serigne Mountakha Mbacké Serigne Mountakha daf ko jéggal bi mu ko jéggalee nag defut déclaration ci kàddoom maanaam woowut presse bi def déclaration waaye jéggal na Aïda Diallo xamal ko ay nit ci biir loolu ki nga xam ne moo yor chaîne YouTube bii dugal lépp lu jëm ci xibaaru yi Serigne Mountakha di génne ak déclaration yi Serigne Mountakha di def kenn si ñoom di Mountakha Ndiaye moo def benn sortie ci chaîne YouTube boobu wax ne Serigne bi jéggal na Aïda Diallo ñu teewlu kàddu yooyu. man la Mountakha Ndiaye yore académie Minane nekk ci kër Serigne Mouhamadul Mountakha jëloon déclaration bi tasaare ko ci àdduna kon ginnaaw bi nga xamante ne bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér def na déclaration soxna Aïda Diallo ci la def déclaration ci suba gi bi 22h jotee sëriñ bi nag dégg na déclaration boobu soxna Aïda def ci la ko nag jéggale jéggal gi nga ko jéggal nag dafa wax ne mu ngi yégal mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ak mbokki lislaam bi yépp na jéggal na ko teg ci ne mi ngi koy digal lépp loo xamante ne bii daal lislaam digal na ko mu def ko lépp loo xamante ne bii daal lislaam tere na ko mu bàyyi ko bu dikkee nag ci yoonu murit bi nga xamante ne bii ci la wax ne ci la bokk mi ngi wax ne yoon wi kat dafa am lu ko tënk mooy doxalin bi nga xamante ne bii Sëriñ Tuubaa tegoon na ko bàyyi ko fi loolu la bëgg mu dox ci sàmmonte ak li nga xamante ne bii daal moom lañ koy digal ca wattandiku li nga xam moom lañ ko ci tere loolu daal la sëriñ bi waxoon ne mi ngi koy wax mbokki taalibe yépp mi ngi koy wax mbokki jullit yépp di wax ne daal jéggal na ko loolu daal mooy nekk kàddu yi li tax tamit ñu indi ak leeral mooy dafa bari tamit ñu ñuy woo di ñu ko laaj te ñun tamit ñu nekk fi bokkoon ci déclaration bi. ginnaaw njéggal googu nga xamante ni Serigne Mountakha jéggal na ko Aïda Diallo Aïda Diallo déggul ndigal li nga xamante ni moom la ko Serigne bi wax nekk ci li mu nekkoon ci biir loolu Serigne Mountakha dafa sant Serigne Cheikh Abdou Latif mu def ab déclaration xamal Aïda Diallo na ko du ko recevoir ati ci teewaayu kilifa yu baree bari ñu teewlu déclaration boobu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyoo di siyaare kilifa yu baax yi fi nekk di siyaare bokki taalibe yëpp. jataay bi nag nii mu demee. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii moo nu yónni ay kaddu yi nag bu ngeen gisee ni jataay bi demee ngeen xam ne kaddu yi ko yitteel la ndax nii sëriñ Isaaqa tooge ak rakkam yu baax yi mu dendal sëriñ Abdou Sama toog nii sëriñ Amsatu toog nee bokki taalibe bi yëpp toog kon sëriñ bi moo santaane jataay bi demee nii sëriñ bi kàddu yi mu doon yónnee dafa delluwaat rek ci tegaat bokki taalibe bi yëpp ci yoon gën a gindiwaat ñëpp gën a bëggaat ñëpp gën a dal kenn ku nekk gën a xool fi ñu la tegloo sa tànk foo ko Sëriñ Tuubaa teglu te mooy ci ak jub mooy ci jaamu yàlla mooy kenn ku nekk ca lañ la nekk loo nang ca war a nekkee te wattandiku lépp luñ la nekk loowut wala du yoon wala lislaam bëggu ko te Sëriñ Tuubaa ni ko sëriñ bi di waxee rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon digle di ko jàngale mu jógee ci boroomam loolu rek la Sëriñ Tuubaa di jàngale loolu rek la Sëriñ Tuubaa di leeral loolu rek la Sëriñ Tuubaa bëgg ñëpp jaar ci Sëriñ Mountakha mi itam jàngale waat njàngaleem Sëriñ Mountakha moom rek mooy yitteem kon bu demee nag ba ci biir doxin yi
ak ni mbir yi doxe ay lënt di am ay jaxasoo di am ay coow di am war naa delluwaat ñëpp teg leen ci yoon kenn ku nekk xam yoon wa nga war a jaar kenn ku nekk xam la nga war a wattandiku ko kenn ku nekk xam la nga war a def ci lu baax nga di ci góorgóorlu te juñu na ko léegi ñuy góorgóorlu ci def lu baax te yàlla tax góorgóorlu ci wattandiku ab safaan te yàlla tax sun kem kattan te di ko seereel sunu borom loolu lépp nag buñ ko dee leeral bëgg li ñuy wax liñ ci mën a xam ñu xam ko ci xam ne sëriñ bi moom ak laabiire ak dimbalee ak teete ñëpp mooy li ne ci moom mooy li ko tax di wax loolu nag i saalu wax ji mooy fan yi ñun ñëpp yëg nañ coow lu ju jóg ci àdduna sépp te coow la sabab sa mën nañoo wax ne ma nga jóge ca soxna soo si ñu wax soxna Aïda Diallo kenn ku nekk am nga ci yëg-yëg kenn ku nekk am nga ci xalaat kenn ku nekk am nga ci métit ci ay wax yu jóge fee jaar fee jëm fii dem nag ba wax ji di metti ci biir taalibe yëpp xoli taalibe yëpp da ci am ñàgg waaye dem ba wax ji yëpp di sowaat ci sëñ bi gannaaw day sowaat ci sëriñ bi nag sëriñ bi moom naka jekk day leeral li mu nekk soxna soosu ñëw na fi ñaari yoon sëñ bi toog naa ak moom ñaari yoon yoo xam ne benn bi teewe naa ko ak ay bokki taalibe lam wax soxna si mooy sëriñ Touba dafa digle santaane bind lim bëggee nag ay taalibeem yi soci moom doxi ni mooy la yàlla bëgg yonent bi bëgg ko mooy ne ci ak jub ne ci lu leer ne ci lu rafet lu jubul leeru rafetut ñu wàcc ko fa loolu la ko sëriñ bi wax ci njaareem waxaat na ko ca Touba itam bañ màggalee ba teg ci ay fan waaye dafa mel ne gindee googu ba léegi des na ay wax di jóg di jaar fu nekk wax ji dellusiwaat ba ci biir sëriñ bi dellusiwaat ba ci biir kër gi ba ci fan yi ñëpp dégg ay wax yu jóg yoo xam ne wax jooju bu ci sëriñ bi waxut dafa mën a jur lu bari ndax bari na ay taalibe yoo xam ne am nañu leen naqare loo xam ne kenn ku nekk yaa ngi xalaat noo saafara sa wàll ba tey ci bëccëg am na ñu fi ñëw ñoo xam ne ba ñuy wax sëñ bi wax na leen ci biir wax ji ne leen na ngeen ànd ak seen sago na ngeen ànd ak seen xel ndax sëriñ Tuubaa xeexluwut waaye ñoom fañ mujjale seen wax mooy nin la bëggee ñëpp bëggee la nii duñ seetaan dara lu yàq sa liggéey duñ seetaan lu yàq yoon wi buñ fi jógee loolu man dana ko def sëñ bi dala leen dalee nangu ñoo dal kon nag faawu sëñ bi wax li mu war a wax moom ñu xam ne sëriñ bi lii sëriñ Tuubaa wax mooy la ne ci moom fawut faluwut du ànd ci caaxaan du ànd ak caaxaan dëgg li ci la nekk dëgg lay digal ñëpp mu ne nag soxna soos ginnaaw nga xam ne dafa jàppee boppam taalibe sëriñ Tuubaa ñëwoon na ci moom digal na ko li mu war a digal taalibe sëriñ Tuubaa yëpp ba noppi nee na soxna Aïda ak njabootu Seex Béthio gépp am nañ seen bunt muy sëñ Seex moom sëriñ Saaliwu nañu ca sooy moom muy kilifa ak sëriñ Seex lu muy wax sëñ Seex la koy waxal ñoom lu ñuy wax nañ dem wax ko sëriñ Seex loolu la sëñ bi wax bëgg ñu xam loolu ñëpp dégg loolu ñëpp gëm loolu ne fa sëriñ bi foofu la nekk sëriñ moom wutut waxu may farfarloo waxu may caaxaan waaye dara lu leerul dara lu sëriñ Tuubaa dara lu dëgg doxu ca nekku ca xalaatu ko bëgg yéene na ñëpp jàmm nag ba ko ñëw ba egsi ci moom boo ko waxee dana la wuyu boo ko laajee dana la tontu waaye wax jaak tontu yëpp nag mooy jaar ci salaatul mustaqim jaamu yàlla ngir yàlla na ko yàlla santaane yonent bi waxee ko ni doon taalibe sëriñ Tuubaa te moo wax na ko ci waxam yu bari bala ngaa mën a doon taalibe sëriñ Tuubaa da ngay doon jullit àqan mooy li jullit laaj lépp nga def ko door doon taalibe sëriñ Tuubaa wax na ba tàyyi itam ne ginnaaw dañuy jébbalu di joxe suñu bopp nit ki lu muy joxe na fexe ba muy lu baax nan fexe ba suñu bopp baax ba noppi na doon ko jox sëriñ Tuubaa jàngale na ko fi ba tàyyi loolu rek la bëgg ñu di ko gën a xam ñu xam ne fu ñu dégg ay caaxaan wala lu dul noona wala lu jëmul kër lu jógewul ci moom yëgu ko santaane wu ko àndu ca loolu daal la sëñ bëgg ñëpp xam nga sëñ bi daal ci dëgg la nekk dëgg li ngi digal ñëpp nee na soxna soosu nag ginnaaw ñëw gi day andi ay lëj andi jaaxle andi yàq mën a dem ba andi sax lu nekk ci biir taalibe yi ñu mën caa jàppandi seen bopp wax dëgg yàlla nag tolluwul noonu sëriñ mooy jaboote ñëpp mooy kilifa ñëpp waaye kenn ku nekk am nga sa bunt kenn ku ne nga jaar sa bunt booba nag moom mooy buntam mooy seen bunt mooy yilif ñëpp coow loolu nag la sëñ bëgg mu jeex bëggit fu waaye dem yóbbaale ko fa moo tax bëgg ñu def ko jataay bii ñu xam ne sëriñ fii la nekk loo ñëpp kenn ku ne na nga xool sa bopp jéem a jubandi sa bopp
jéem a mel na Serigne Touba bëgg ab taalibe mel ni ku ko deful nag ñu yàgg sa bopp da nga gis sa bis ndax Serigne Touba moom kuy làqu ci moom da ngay mel nam bëgg ab taalibe mel ni mu nangul la sax làqu ku ko deful nag lépp loo nekkaat loola ja fekk nga xam yaa ko yóbbu sa bopp Serigne Touba foofu la nekk Serigne Mountakha foofu la nekk loolu jantaane ne na ko ñëpp yëg moo tax mu seere loo ko bokkam yu baax yi ne man seen surga bi naa ko wax ñëpp dégg ko loolu may wax ndax sëñ bi daa wax ay yoon ne na ñëpp xam ne muy soxna Aïda Diallo ak njabootu Cheikh Béthio gépp xam kenn ku ne xam nga Cheikh Béthio ni mu am Serigne Saliou lépp lu mu am Serigne Saliou Serigne Mountakha nag loolee da koy yokk waaye da ko wàññi kon ñoom ñëpp jox leen ndigal dellu ci Serigne Cheikh mooy Serigne Saliou mooy borom kër ga ku bëgg a dëkk ci kër ga da ngay da jaar ci buntu bi dem ci borom biir kër ga borom kër ga dellu si moom maa nag yéen ci loolu. déclaration yi ngeen dégg yépp mbokk yi ma ngi am ginnaaw màggalu Touba 2019. alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani